asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali suñu waxtaanu tey di massawu réewum Sénégal ci jëye ju rëy ji nga xam ni ji xew na ci Ndakaaru bërki démb, di ñaawteef goo xam ni gii képp kuy doomu aadama am yëgukaay rek metti na la, ndax ay nit ñu faat leen faatin woo xam ni wii wu ñaaw, mel na kuy rendi ay xar. loolu yaakaar naa ne képp koo xam ni kii rek nit nga te am yëgukaay danga ko ñaawlu ba fu ñaawlu yam. nga xam ni ñun ñëpp nag fi mu ne nii nous sommes en sursis. li ma doon wax ci criminalisation viol, li ma ci doon wax ci benn vidéo naan nous sommes tous en sursis, waaye lii ñun ñëpp en sursis ci viol. ndax nag ak koo mën a doon, benn viol de laa mës a dégg ñu jiiñ ko nit te kenn téew ko ci Sénégal ba mu sosoo ak léegi, muy Ousmane Sonko, te la ci aju yépp xam ngeen ko. loolu kon duñu ko yéyati di ko duññeeti. waaye fii jàpp nañ fi ay nit seen préventive rek daanaka dem na 2 at ñu soog leen a àtte. biñ leen àttee dal leen tëj fukki at, ñenn ñi juróom benni at, ñi juróom 2 at. ci lan? viol lañ leen jiiñ. am na ci ñoo xam ne ñii wallahi ku toppoon seen biir ba ca biir boo demee laalewuñu jegewuñu. nga xam ne tey rek nit mën na laa lalal ndëgg sërëx fay nit pour loolu, wala nga gisanteeg koo xam ne kii dalaa mere wala mu xëy rek daal di yuuxu ne au viol. la ñuy jëkk a def mooy jàpp la yóbbu. ñun ñii tamit ba tey ci wàllu sécurité ñun ñii ñëpp ci sursis la ñu ne. mooy kenn ku ne daal boo xëyee suba daal bu sa xel rafet, bu sa njortu rafet ci ni mën ngaa fanaan, parce que yii buy xew cim réew amul kenn ku ko mën a jombale sa bopp. coow li nag bari na lool, waaye man dey sama wàllu bopp man awma lu ma ciy wax. lii ma ci wax akus néew fa laa yem ba ma ciy dégg leneen lu ma mën a wax, ndax dara nag laa ci xamul. te bokk na ci liy rafetal jullit ab diineem mooy xool lu yoonam nekk mu cay wax. ndax am njaay indi jóob leelaak lii laak supposition yeeg supputation yeeg recoupement yeeg analyse yi yooyu yëpp yokk ñu bàkkaar dong la ñuy jural. wallahi ku ciy wut ab buzz wala nga ciy wut siiw wala maa ci jëkk a wax lii, na la leer ne ba sa kàddu daanoo rek jël nga bàkkaar. parce que kenn xamu ci lu dul la ci suñu borom tabaraka wa taala xamal boppam. képp xanaa ñoom ñu dekki woon wax ca, wala ñu am caméra de surveillance ñu xool caméra ya. waaye fi ñu toll nii daanaka néew na, xanaa ña jëf-jëf ja wala ka jëf-jëf ja, kooku moom mën na ko nettali. ko defee daal gàttañ lu gi moom lu ciy baax lay boon. muy kon dellu si nag ca la ma waxoon ca Thiès. la ma waxoon ca Thiès am nañu ma ci àndul, nee na gis bokk ñoo man xalaat. fa lillahi alhamdu wa shukru. yàlla konte rek saa yu ma waxee am ñu ci ànd am ñu ci ñàkk ànd, ndax nooloy àddina. waaye ku ca ñàkk ànd nag di nga ma indil nag ay lay yu yenu maana. dëgg la jullit day àttewoo alquran, day àttewoo xadis, waaye am na loo xam ne lii kenn du ci invoqué alquran ak xadis. ñaar ñu toog ci boolub añ di wax ba yàgg, wala am ñu werante ci jën ya wala ca kii ya, ab ñangeen a ko mbengeen. xëy na muy lekke neexu ko, wala la kee lekke neexul ki ci des, wala boog am na lu xew seen diggante lu jiitu lekk ga, ñu dóorantey kurpeñ. kooku alxuraan du ko lijjanti, xadis du ko lijjanti. lu mel nii nga xam ni mooy xew ci réew mi. ab xale bu góor xëy suba jóg ci kër ndeyam ak baayam, taal motoom génn
ay moroomam yu sàmba booy kar ko ci yoon wi bu ndoxataal ko bëgg nangu alalam jaay ko doole jam ko paaka bakkanam faatu ka ko rey daw ñu jàpp ko ay bokki xale bi nga xam ne moom lañu rey ñëw dóor ko ba mu làccal ñu taal ko ak essence ba mu jeex ngeen may wax ay xadiis ak alxuraan ak yaa lislaam waxul nangam sharia la ma doon jaaxal mooy ñu ne wóorul waaye flagrant délit laa leen wax loxo ci biir saak buñ ne wóorul wallahi loolu laa wax man buñ ne wóorul nañu toog ba wóorlu ko bu dee dañ ci am xel ñaar na ko yoon gëstu donte man nag fi mu ne nii ba tey gëmaguma yoonu Sénégal moo indi fajal sa bopp ndax dañuy rey sa mbokk ki ko rey toog ay fan nga seen ko mu lay romb gauche droite kon ànduma ci fajal sa bopp goo xam ne gii am nañu ci xel ñaar ca la nga xam ne moom la ñu jiiñ ka ñu ko jiiñ ndax loolu mën naa jur musiba mën naa jur tooñ gu jéggi dayoo waaye flagrant délit nga seen ko mu jam sa mbokk paaka kooka dee ñu dàq ko jàpp ko ñu ne nañ ko bàyyi mu dem ñu naan bu ko kenn lakk dama ni da ngeen a déggul alquran ak hadis moo tax ngeen may wax rey gi yaadu na waaye lakk gi dama ne ba mu reyee jàmbur la amatul benn droit buñ ko doon daggate ay morceaux c'est son affaire te nag gis ngeen na ngeen moytu seen bopp ci seen xalaatin yi ngeen di xalaat da ngeen respecté mémoire ki ñu rey kenn waru ko lakk kenn waru ko rey benn waru def la suñu bopp nu tati justice waa ma ne kële ñu bafoué justice am mu dee ngeen waroon a jooy loolu di ko naqarlu ci seen biir xol jooyu leen ko ngeen di yërëm kii ko rey lan la lu ngeen di yëg seen xol yi qu'est-ce que vous sentez da dul seen doom da dul seen rakk da dul seen jarbaat da dul seen jëkkër wala muy seen jabar buñ ko defoon du ngeen xalaate noonu vous êtes égoïste il faut égoïste loolooy faj réew mi flagrant délit nag laa wax man koo xam ne nag amoo ci lu la leer wóoru la wéru la man waxuma loolu waaye fekk nit mu taxaw jël paaka jam nit ma ne foofa mu ko jamee na nit ñi tëgër ba joo ko téye ko ba mu dëgër ka mu jam bu dee fa saasi nañ ko dóor ba mu sedd maa wax lii ca kaw nañ ko dóor ba mu sedd lii ma wax nag bu ko kenn xumtoo wala bu ko kenn traduire lu leer laa wax an nafsu bin nafsi ku rey nit ñu wóor la ne yaa ko rey waxuma reyuk accident déedéet waxuma loolu waaye yor sa paaka fanaanoo ko wala di kii di fontoo nit ñi di jaayuk bandi akuk njëbur di wax di jam nit ñi bu dóoree ba mu dee daal dóor leen ba mu dee rek wax ji jeex dana wàññi mbir mi de dana ko wàññi ndax su ngeen ko bàyyee mu dem tëddi kaso fekk kële dee moom tooñ ngeen ñu ñëw nag ci kàddu yi nga xam ni moom la président Ousmane Sonko wax ci discours am bu gàtt bi bëgguma ci woon ñëw parce que gisuma ci lu ma jaral wax mooy bi mu invité ay bokkam defe naa wax na daal ni mënuñu fu ñu toll di joxe audience ku nekk parce que bëggoon ay seeni militants yi xëy na commencé di ñaxtu ci ñàkk am accès ci ñoom ak yu mel noonu loolu nag moom état warut a doxee noonu dëgg la mënoo ku nekk nga woo ko wax ak moom mënoo ku nekk nga woo ko wax ak moom mënoo ku nekk nga woo leen dégg nga waaye nag booy recevoir ñenn ñi ña ca des dañuy jàpp ne jaadu na dañuy jàpp ne jaadu na dañuy jàpp ne jaadu na parce que nag am na ñoo xam seen xel foofu la toll kon da ngeen di moytu yéen it di sol seeni dàll
di dem ci ñoo xam ni doonuñu woon ci mbir mi dara nag ba dara booroo jeex di recevoir ñoo xamit fii ngeen fi recevoir xaw ma association imam xaw ma ulema xaw ma ñooñu luñ ci doon te recevoir ngeen leen te ñi taxawoon nag di leen xeexal mbir mi ñoom ñi ngi fi kon su loolu amee lii indi lii da ngeen di moytu kon ñi nga xam ni ñoom doonuñu woon ci mbir mi dara tous ngeen di moytu loolu parce que nag su loolu amee bu ngeen waxee ne ñàkk ngeen ak jot ba pare di wër réew mi bu ngeen waxee ne ñàkk ngeen ak jot mënu leen a recevoir ñee di recevoir ñe ca des day mel na nag yëf yi day doon 2 poids 2 mesures kon loolu moom na ko ñëpp dégg ca kaw laa ko wax itam reddition des comptes loolu luñ doon xaar la te ba tey ñu ngi koy xaar waroon naa mën a am nag ndax dossier yi yu ñu traité woon la ba noppi ñu ne d'accord da ngeen doon xaar nommé magistrat yi alhamdulilah defe naa ne def ngeen remaniement bu dëgër a dëgër ci wàllu yoon ñë war a toog nañu ñë war a jóg nañu ñë war a randu nañu kon li ci des mooy dossier yi la administration continuité la amul ci benn dossier bu ñuy reprendre enquête yi xëy na mën nañu indi complément waaye xam ngeen ñi nga xam ne ñoom la fi yoon duutoon baaraam te loolu ñu ngi leen ci xaar bu yàkkamti nag léegi juróom benn weer yi nag bés bu matee yaakaar naa ne da ngeen tàmbalee enclencher procédure yi nit ñi teg ci seen bët xam ni alal ji nga xam ne moom la ñu luubaloon ña ngay woo ña nga xam ni ñoom lañ ko tegoon ci seeni loxo ñu leeral ko ndax cin faqul bënul yax ba ca nekkoon ne mër war nañu laaj ko fuglu woon taal ba di uppa ka defi pexe kon loolu on vous attend et on est impatient loolu nag ku ko waxoo dëgg lépp nag tous les secteurs te lu ci ne am nañu ñu ko mën a lijjanti am nañu lu ko mën a lijjanti magistrat yi ñi ngi fi greffier yaa ngi fi ñeneen ak ñeneen nañu taxaw ci dossier yooyu mu génn askan wi seen xol yi giif ndax tooñ lañ leen tooñ yoo xam ni man li ma ci gis ci ay cas waxuma la dara foncier bi rek musiba naaru laay la musiba te amul benn région bu mu bàyyi nag amul kon loolu taxaw leen ci ngeen lijjanti ko ba mu leer mu des boo xam ne bii it bu am solo mooy salaire yi nga xam ne moom la ñu jox directeurs yi ak PCA yi ak ministres yi ba ci assemblée nationale bi nga xam ni messieurs et madame les weteñ laa leen tuddee woon avec des exceptions loolu duma tàyyi di ko wax parce que man duma xas as mbooloo lu mu gàtt-gàtt gis nga ca koo xam ni kii wóor na la ne kii dafa tàbbi ci milieu boo xam ni sax du milieu am du ca jikko ya du ca xalaat ya du ca yarba du ca yiw ga du ca doylu ga amalu leen réew mi benn njëriñ lu dul di xeex di xuloo di tàncante di nelaw ak mën a tàccu loolu ngeen amal nit ñi njëriñ ak di voter ay loi scélérate nag loi yu bon yu amalul réew mi njëriñ diiru fukki at ak juróom ba ñaar fukki at loolu ngeen fi nekkee ku proposer loi bu bon ba ci commencé ca loi Ezzan ngeen di def loi yu bon di yëkkati seeni loxo di nelaw di saagante ñu ne déete waaye ñu jël ay salaire ka ca gën a tuuti le ragal naa ne boo ko wàññi woon muy million te liggéeyalu leen réew mi lu mat fukki junni amalu leen réew mi njëriñ fukki junni seen carburant bokk ci seen oto bokk ci seen chauffeur bokk ci seen logement bokk ci ñu jox leen passeport diplomatique ngeen di cambali joxaale ko seen jabar ngeen wëlbatiku sax nag di ndoxum ci passeport diplomatique yi ba ñu jàpp leen flagrant délit kon yéen waru leen woon a am luñ leen di jox ci réew mi war naa dakk 10 millions fukki millions nga yëkkati ko jox ko nit benn buum ci genn weer am koo xam ni kii bu xëyee suba mi ngi dàq ñeent wala juróomi téeméer yu mu yóbbul doomam ak njabootam këram sénégalais la citoyen la te xëy na salaire yee bu wàññiku woon am fu mu feeñ ci moom masse salariale boobu jéggi dayo kenn yóbbu ko fa lu dul yéen ndax fii enseignant yaa ngi fayiku
150 000 200 000 300 xëy na ña ca plafonné ñooy àgg 500 000 xëy na xaw ma nag secteur boobu lu fay dox waaye xam naa li réew miy doxee ngeen appauvrir leen ba pare wëlbatiku benn nit nga fay ko fukki million ci weer ak moroom ma te am na chauffeur am na oto am na carburant nga wutal ko logement bu mu dëkk. xaw ma ci bii de dégg naa Ousmane Sonko nee na ministre des transports buñ ko bés bu xamee ne jox nañ ko 200 000 dootul bokk ci gouvernement am loolu la wax waaye yi jiitu moom ministre yi daanuñu laal seen salaire ndax corruption guerre ku ko ñemee weddi nag maa ngi toog di la xaar ay pot de vin peut-être am nay exception peut-être waaye majorité bi noonu la ñuy dundee ak directeurs yi marché bu ñëw ngeen maccaatu ca du ngeen ay nit kon am réew mënuñu fa nekk les gens tirent le diable par la queue gisuñu sax jaabal ba koy xëcc geenam faf nekk ci ndóol ak ndottooral ngeen di jënd ay oto 40 millions 50 millions di ko jox ay nit ñuy dawal jox leen ay kër wala indemnité de logement bu ñuy tukki ñu leen di jox ay per diem nekk ay séminaire guddeeg bëccëg subaak ngoon ñu leen di jox xaalis loolu nguuru la tudd te nguuru moo war a jeex parce que dañoo fal ay nit pour ñu liggéeyal ñu loolu kon da ngeen ciy taxaw nag te yàkkamti nañ ko ba ngeen faloo ngeen ko waroon a dindi dégg naa ñu ni parce que assemblée nationale moo ko mën a dindi te amuñu fa majorité loolu du lay pour man waxoon naa leen ko fii vous mettez les députés devant le peuple mooy lan proposition de loi dañoo bëgg a wàññi salaire yépp ngeen bind ko yóbbu ko assemblée toog di déglu askan wi ak député ya fa nekk ba xam ndax daañ ko wote wala duñ ko wote suñ ko wotewul askan wee leen di fekk ci assemblée futel camp d'or parce que mënuñu leen wax wàññi leen salaire yi parce que askan wi dañoo sonn ñuy wote non su boobaa du yéenay am ak problème député yi askan wi ñooy am problème ak député yi kon su ngeen ko proposé woon booba ñu bañ loolee deñ na parce que askan wi ñooy taxaw forcer leen la main mais boobaak léegi li ñuy lekk par weer tey la gën a metti ci ñun te tey la baadoole yi gën di ndotti di dàq kenn ku ci nekk 3 téeméer 4 téeméer ku ci xalaat am 5 téeméer par weer mooy jàmbaaru fàkk tëdd nga kon loolu nañ ci taxaw luy jot na ba mu des dee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.